dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Le Quotidien yéenekaay mi nga xamante ni dikkaat na ci mise en place commission d'enquête parlementaire assemblée nationale naka bëgg na leeral naka mbiru Karim Wade ubbil yéenekaay bi gannaaw bureau ba ñu dajewoon niki démb naka conférence des présidents ñoom daje nañu niki tamit ci ngoon naka yéenekaay bi ne fintoon ci assemblée nationale la ñu jëm ngir ubbi ab enquête parlementaire PDS naka yéenekaay bi di enquête naka xàcc na bu baax dóor bu baax a baax ndax la ñu bëgg rek moo di mbirum Karim Wade ñu daal di koy leeral ndax PDS naka fintoon naka lépp la mu am ci ay bagage naka mu ngi koy génneen ngir jàkkaarloo ak juge yu conseil constitutionnel assemblée nationale naka convoqué nañ ko ab conférence naka des présidents ndiki àjjuma ak tey jii Aliou Souaré naka ancien député moo ngay ñaawlu ak a naqaru naka procédure bi nga xamante moom lañ dal di teg ay soutien Amadou Ba accuse nag ab groupuscule boo xamante ni si dañ ko identité ngir nekk naka si gannaaw ngir reporter li nga xamante ni si moo di élection yooyu Vox Populi di kaat ci présidentielle 2024 Macky Sall naka bëggul benn yoon naka ñu daal di dàqandi yooyee élection moo ngay insisté si importance déroulement campagne électorale ak watu yi nga xamante ni si moom lañ nar a amal niki ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février ci atum 2024 loolee ñu war koo amal ci jàmm ak cub daal loolee lan Macky Sall bëgg waaye naka tribune yéene kaay dikkaat na ci soupçon la ñuy njorte naka ci parti démocratique Sénégal conseil constitutionnel ci diggante naka sàcc ak njuuj njaaj yéene kaay bi naka nee na bari na ca lool ubbil yéene kaay bi nee na conférence des présidents nee naka wóolu nañ leen naka ngir ñu valider naka demande bi nga xamante ni si groupe wàll jot na koo dem Macky Sall sàkku na ci majorité parlementaire naka mu soutenir na action PDS yéene kaay bi tribune moo ni nettali de waaye naka yéene kaay bi nee na Karim Wade sàkku nañ ci ñoom mu dal dee ñibbisee ngir ñu mën a wéyal xeex bi naka ci ni mu gën a gaawee ndax xeex boobu naka faaw moom itam mu bokk ci réew mi naka ngir mun koo xeex loolu naka yéenekaay bi xëy na koo fësal Ousmane Sonko dévoilé na say stratégie nee na ak lu munti xew lu munti am naka bu waxee na fexe rek ba ñëpp nangu ci li nga xamante ni si moom la dogal boobu dal dee jël Guy Marius Sagna ci jamono jooju nag moo ngay wili pande président bu assemblée nationale ndax jàpp na fi mu toll ay scandale yu bëri yoo xamante def na ko ci jamono ji nga xamante ni si moo ngi ci régime Macky Sall réponse cash nag de Macky Sall au candidat rek la candidat yi nga xamante ni si moom la ñu dal dee ba max ñi bokkul ci yooyu élection jàpp na ne fi mu toll la ñu bëgg ak voie de recours yi na amul leen loo xamante ni si tegu na ci li ñu gis nag li ñu gis di Karim Wade PDS nag obtenir na sa commission d'enquête nag létoo nag mu ngi gën a chercher autour des hauts magistrats du conseil constitutionnel fi ñu toll nag ñoom la ñu visé moo di conseil constitutionnel moom la ñu dal di visé fi ñu toll nii ndax la ñu teg Karim Wade buñ ko xañ élection présidentielle loolu nag la ñu ne mënuñ ko nangu tey te xel mënu koo jàpp la mu jàpp kay le public yi nekkaay nee na fi ñu toll naka PDS naka fa faire très mal nee naka PDS fa mu dóor naka foofooy metti fa mu dóor foofooy xese ndax fi ñu toll nii conseil constitutionnel la dëgg bët naka ay preuve contre certains juges yi nga xamante ni si dañoo jàpp ne dañ leen dal dee guerre dañ leen dal dee nduuj ndaaj ab crise institutionnelle gravissime boo xamante ni si boo moytul dina am si réewum Sénégal ndax fii ñu teg seen tànk buñ ko teg ci wul danañ génne ay léexóor yu bëree bëri les quotidiens ne léexóor yi am ci vie privée Macky Sall na fi ñu toll naka am na ab adaptation des lois boo xamante ni si war na indi ab évolution technologie la mu bëgg rek moo di wàllum vie privée ñu daal di koy sàmm bu baax a baax loolu la Macky Sall xëy wax ci jamono ji nga xamante ni si ñoo ngi amal rentrée ca cour des tribunaux Le Soleil yéene kaay ne protection vie privée bi Macky Sall naka tracé na bu baax yoon wa nga xamante ni fa la ñu war a jaar ni ki démb ci rentrée des cours des tribunaux fa la ko Macky Sall waxee nag ne fi ñu toll nii fondement intégrité physique nag ak morale tey jii nag ay menaces yu bari la dal dee jotte loolee warees na ko mun a saafara ñi dem ci saafara ci wàllum recette 2024 waa direction générale des impôts et domaines ñoom la ñu bëgg rek moo di atteindre 2 milliards yoo xamante ni si ay CFA loolee la duudu ka naka bëgg nag ci li nga xamante ni si moo di recette yooyu wax ci tàggat yaram ak stade yéeni kaay mi di kaa naka ci CAN bi nga xamante ni si ñoo ngi koy amal Sénégal ndax dafa nekk ci danger ci jamono ji nga xamante ni si mu ngi war a jàkkaarloo Côte d'Ivoire ci huitième de finale yi ab laaj la woo xamante ni si stade yéeni kaay xëy na koo laaj waaye yéeni kaay bi ne bëgg nañoo def ni Ghana Cameroun Égypte ak Algérie ndax ñu si bëri ci ñoom naka ba ñu defee parcours sans faute naka ci match de poule yi naka fa ñu mujjee ji mooy jël ndam li ñu invité syndrome bi daloon naka Nigéria 2021 waaye itam Égypte ak Maroc ci atum 2019 Cameroun ak Guinée ci atum 2006 lum ci doon li naka manko waat wuti ndam li ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg